bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddiin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu fas yéene ànd incha allah ci fàttalante ak laayante biir comme niñ ko xamee ci alquran ak sunna. borom bi tabaraka wa taala wax ni wa dhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin. fàttali ndax fàttali day jëriñ way gëm yi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne addiinu nasiha. saxaaba yi ni ko liman qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati lmuslimina wa ammatihim. mu ni ñeel na yàlla addiinu nasiha diina laante biir la ñeel yàlla ak téeréem bi ak ndawam li di muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njiiti jullit ñi ak mbooleem jullit ñi. ñu toll ci jamono joo xam ne am na ay xew-xew yi am. jullit ñi ñu yittewoo loolu waaye ñu war a xamit lan moo ci suñu taxawaay, lan moo ci suñu mawqif, lan lañ ci war a fas ak nan lañ ci war a doxe ci ay wax ak i jëf. ndax jamono yi fitna la, dana am solo jullit bi xam fan la war a taxaw ak nan la war a taxawee. ay xeexoo di am diggante ñaari état, muy ñaari dawlatul yahud wa dawlatul rafida. dawlatu yahud wa dawlatu rafida di ñaari dawla yoo xam ni xam naa bala ñuy ñëw ngir di ci wax dañuy laytaayal rek wax yi kenn ci boroom xam-xam yi di loo xam ni waxuñu ko rek ngir moo ko wax, waaye dañoo xam ni daf ko wax mu tege ci xam-xam. ñu itilaa téere yi nga xam ni wala lenn ci seeni téere ak lenn ci seeni wax ji ñëw di ko firndeel wala boog luy wane ni wax ji ki ko wax waxu ko rek ci xalaat, waaye daf ko wax ci xam bi tajriba wal itilaa wal maarifa. muy cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah ci téeram bi nga xam ne moo di minhaaju sunnati nabawiya fi naqdi daawa rafida wal qadariya. mu yàq ca seeni pas-pas leeral ko ca bi uslubin ilmiyin athariyin. maanaam nekkul loo xam ne daf ko wax noonu rek mu tege ci xalaatam wala noono gu mu leen noono, waaye dafa tege ci xam-xam, tege ci xel. ci képp koo xam ne am nga xel mu sell, am fitra bu wér, xam tim li nga xam ne moo di alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon balaa ñuy wax ak di gën a leeral taxawaay bi nga xam ne moom la jullit war a am, ñu lay taayal wax jooju nga xam ni ci vidéo bi ci kaw ànd na ak moom. su ko defee ñu door a commentaire waxi arrafidi bi nga xam ne mi ngi ci vidéo bi ak li nga xam ni moom la jàpp ni moom la jullit bi war a fas, war koo taxawee ci xew-xew yu mel ni. ci qitaa bi nga xam ne moo jëkk ci wax yi cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah ci vidéo bi ci kaw dafay wax ni arrafida laysa lahum saayun illa fi hadmi alislaami wa naqdi uraahu wa ifsaadi qawaacidihi. arrafida muy ñi nga xam ni hum ahlu iran al yawm, maanaam rasmiyan, xataa boo amee ay aqaliyaat sunniya muslima. mu ni arrafida muy ñooñu laysa lahum saayun, amuñu benn jëf, benn yitte, leen lu ñu dox illa lu may fi hadimil islam, ci màbbul islam.
moo xam seen jubluwaay di mab islam ci boppam wala déet ala kulli xaal pas-pas la bu yàqu yéene ju bon lañu am waaye wa naqadi uraaxu ci fecc ay buumam tamit maanaam fecc buumi lislaam yi nga xam ni ñu fas la mu war a fas yàq pas-pasi lislaam indi yeneen pas-pas yoo xam ni baaxut seeni pas-pas lañ doon ci seeni maam min al aqaidi al wathaniya min al furs wal majus moom lañ bëgg a indi fasloo ko jullit ñi gëmloo leen ko di leen ci doxloo mu ni wa ifsaadi qawaacidi ak yàq ay réglam ay usulam maanaam usulil islaam min aslil usul ak la ko féete suuf te mooy tawxidul uluhiya te wax la joo xam ni shahida shahidun min ahli maanaam boo dégloo vidéo bi da nga xam ne li cheikh bi wax lu wér la ndax pas-pasul islam bi ñu xam di shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ñu xam ko fil adaan wa fi gayri ñoom dañ ko rax dugal ca leneen mooy ashhadu anna aliyan waliyullah te wilaayate ali boobu dañ caa saxal loo xam ni musiba la te mooy ashirk billah wa aliyu ak ñañ koy booleel min al aimma al isnay ashariya ñoom ñëpp dañ leen a taali maanaam dañ leen a yàllal saxalal leen loo xam ni min xasaisillahi subhanahu wa taala ci li borom bi tabaraka wa taala jagoo la kon loolu leer na rafida daal amuñu leen lu ñuy dox lu may ci màbb lislaam fecc ay buumam yàq ay cosaanam ay usulam ak i réglam beneen bi ba tey fi minhaaj sunna nabawiya li cheikh al-islam dafa wax ni aslu kulli fitnatin wa baliya hum shia maanaam arrafida wa man indawa lahum wa kathirun min as-suyuf allati sullat fi al-islam innama kanat min jihatihim mu ni cosaanu bépp fitna ak bépp musiba mooy chia maanaam achia rafida tey muy pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pasu Iran ak sax ñi leen yées ndax ay kuréel lañ yu wuute am na yoo xam ne ñoo gën a fes sax ak kufr mu ni nag lu bari ci jëës yi nga xam ne bocc nañ ko ci lislaam maanaam ci turu lislaam loola dafa nekk ni mi ngi sababoo ci ñi nga xam ne ñoo di rafida ñoom ñoo ko sooke ñoo indi pas-pas bu ko waral wala ñoo nekk ci ginnaaw ci seeni wax ak seeni jëf ak seeni yàq mu wax ba tey fi jaami al masail comme ni mu dikkee ci vidéo bi ne wa amma rafida fa inna min diinihim wa amma rafida ñi nga xam ne nag ñooy rafida fa inna min diinihim bokk na ci seen diine as-sa'ya dox fi ifsaadi jamaati almuslimina ci yàq mboolem jullit ñi maanaam jamaatu almuslimina bi nga xam ne moom moo wér mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci alquran ak sunna ñi nga xam ne ñoo nekk ci lu yonante bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ak i saxaabaam ñooñee lañu nekk daanaka mooy li gën a soxal rafida ci ñu koy xeex ndax loola kese mooy li taxaw di jàmmarloog moom ñi woote wal islam bari nañ waaye bari na ci ñu far ak ñoom sax ba yëkkati leen ci kaw ñi nekk ci as-sunna nabawiya kon ñi leen gën a yitteel ñuy xeex ak ñoom moom mooy jamaatul muslimin te buñ ne jamaatul muslimin mooy alladina hum ala ma kaana alayhi rasul sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu wax na it
maanaam ci dox ci yàq li nga xam mooy seen maanaam ñi yore seeni mbir ñu yàq leen yàq li nga xam ne si ni ci lañ nekk muy daal jullit ñi bennoo ci mbooloo mu tënk ci alxuraan ak sunna am njiit lu leen di àtte ci alxuraan ak sunna mbooloo mi mel noona mooy ña leen gën a xatal mooy ñi nga xam ne ñoom lañ gën a yittewoo pour jàmmarlu ñoom pour jële leen fi loolu wax la joo xam ne ju dëppoog alwaaqi tey manis na wax ni dawla bi nga xam ni moom la arrafida gën a noonool tey mooy almamlakatul arabiya as-saudiya bi nga xam ne dafay atte li nga xam ne moo di dafay atteloo alkitab wa sunna bi nga xam ne daanaka moo fi ad dawla alsharciya alsaxixa bokk na ci li wax mooy arrafida ida tamakkanu la yattaquun mooy rafida suñu jekkoo duñu def li nga xam ne moo di taqiya maanaam taqiya dañ koy def ci kaw foo xam ni dañ leen fa jekku fu ñu leen jekko fu ne rek dañ fay nëbbutu dañ fay làqutu muy seen pas-pas boobu nga xam dañuy wax ni ku ko amuloo diine la taqiyata la diina liman la taqiyata la ñu mën caa déggee ni bu ñu jekkoo suñu yërëm duñu moytandiku dara comme li yàlla subhanahu wa taala di wax ni laa yarqubuuna fi muminin illan wala dimma wa ulaika humul mu'tadun kon mbokk yi ginnaaw lay taay jooju dana tax xëy na bu ñu waxee nit dana gën a mën a xam fi ñu waxee amaana ñu bari pas-pas bi ñu am ci Iran ak niñ ko yëkkatee nga xam ni xamuñu sax Iran ban xeet lañ ñu bari dañuy wax ni arab yi dañuy jàpp ni Iran minal arab nga gis leen ba ñenn sax ñuy woote woo xam-xam di wone ak fiiraange ci lislaam da ngay dégg ñu am benn yëg-yëg di dox ci sentiment booy déglu seeni wax da ngay gis faral goo xam ne gu fees la gu ñu farek Iran yemuñu ci waaye attaque yi ñu attaque jëmale ci arab loolu rek ñàkk xam la ndax lislaam du islaami arab du islaami ajam islaamu ñëpp la qul yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia du lu ñu war a moomele arab yi ba jàpp ni ñoom ñoo ci war a taxaw taxawaay boo xam ni yemuñ ca kenn déedéet islaam balaxal arab wal ajam waaw ña nga xam ne ci ñoom la wàccoon ay arab lañ waaye nag ginnaaw bi tas na waaw tas na am na ci arab yi ñoo xam ne fa ñu dëkkee bi leen di islaam di dikkal donte dañ caa judd sax moo gën a sori fa nga xam ni fa la islaam wàccoon man am na ci réew yi ajam yi ñoo xam ne ñoo gën a jege al mamlaka al arabia as saudia ci yeneen réew yoo xam ne yu arab lañ nga xam ne ña fa nekk di ay julit ba ñuy judd nekk ay julit am na ñoo xam ni duñu ay arab ñoo leen gën a jege fa islaam wàccoon kon képp ku islaam ñëw ci yow rek yaa ku mu ñëwut ci yow yéen ci am alxuraan yi nekk téere boo xam ni ngir nga xam ko xam dëgg-dëgg la muy tekki yëmul rek ci xam arab faaw nga jàng li nga xam ne si ni moom moo di xam-xam ya nga xam ni mooy tax nga dégg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw nga nekk daal ku jël xam-xam ci boroom xam-xami lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin illa bi taqwa borom bi tabaraka wa taala loolu maanaam tafsil la borom bi tabaraka wa taala wax na ni inna akramakum inda allahi atqaakum loolu aam la fi l arab wa fi gayrihim ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla sawaan
kaana ajamiyan kaana aw arabiyan. kon nit ñi fi ñi gënante ci ragal yàlla la, ci al iman la, ci ragal yàlla la, du ci aw xeet, du ci askan. fa ida nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. kon bépp jullit wala képp koo xam ne daal yaa ngi wax rek di attaqué arab yi ci xew-xew yu mel ni ñoom ñoo ci waroon a gën a taxawaay boo xam ni bu bokkut ak ñeneen ñi la, booba xamoo dëgg-dëgg lan mooy lislaam. ndax su fekkee da nga ko teg ci xeet, islaam moom dafa dàq mbiru xeet, dafa woote ci mbokk ak lislaam, tere li nga xam moo di al asabiya wal unsuriya. kon booy wax ne arab yi ñoom ñoo war a gën a yey ci xeexal yenn réew yi nga xam ni da ngeen a jàpp ni réew yu arab la, comme fu mel ni Palestine masalan, su boobaa yaa ngi woote ci xeet. al uruba gi nga xam ne ñenn ci ñoom doon nañ ko woote, yow yaa ngi leen cay fekk si, yaa ngi leen koy nangul. kon jullit bi fu mën a nekk ci àdduna bi, moo xam mu nekk arab moo xam mu nekk ajami, amul ku ko gën a yey ci farak jullit ña nga xam ne ñu ngi leen di sonal, di leen tooñ, di dal seen kaw ci lu dul dëgg. kon soo waxee waxu xeet rek di attaqué arab yi, xamuloo. soo jàppee ni it réew yu arab yi nga xam ni ay jullit lañ, maanaam su fekkente ne danga caa jublu ñooña, ba tey comme li ñu waxoon rek, mooy jullit bi moom nga nekk arab ak nga nekk leneen moo ci yem. foo mën a nekk rek boo xamee lan mooy lislaam, amul ku la gën a yeey ci dimbali sa mbokkum jullit ak fu mën a nekk ci sa kem kartan. Arabie Saoudi gënut yeey ci dimbali benn dëkku lislaam ci keneen koo xam ne nee nga jullit nga. rawatina ñi nga xam ni dañuy wax di attaqué réew moom, ñu ci bari pas-pas ba nga xam ne moom lay woote ñoom nekkuñu ca, bal dañ koy ŋàññi di ko sànni ay tuuma, di ca wax leneen. comme kay jàpp nga ni pas-pasam baaxul, dafa doon yell yow nga gën a jóg, kon nga xam nga fas ni yooyu, kon yaa ko war a gën a yell ci jóg dimbali réew yi nga xam ne ñoom ay réew yu jullit lañ. xataa su fekkoonte ne maanaam ànd ak ni loola sax lu ñuy wax la rek, waaye nekkut amaana taxawaay ba ca kee am sax ñoom ñay wax wala ñu koy attaqué amuñu ko. amaana doxalin wa ak xikma gi am gi ñu war a doxee ci mbir mu ne, ak képp koo xam ni yaa ngi jàmmaarlu ak moom, ñoom loolu lañ amut. kon taxawaay bi nga xam ni moom la jullit bi war a am ci ñaari état yooyu, ndax benn du ci état islamique muy dawlatul yahud, du ma wax sax dawlatu Israël comme ni ko ñenn ñi di waxee, ndax Israël ñoom ñu ngi ko jëlee ci Israël di Yaqub alayhi salaam, bi ñëw ci alquran ya bani Israël. haulaai l yahud du yell ñu leen di askanale Israël alayhi salaam, laysu min bani, kon état juif la waaye du état Israël. loolu nag min baabil wilaya aw min baabil walaa'i wal baraa, ko xam doo leen wooye noonu. mi ngi mel ne rek an-nasaara, mi ngi mel ne an-nasaara bi alquran jàngale, sunna jàngale ko. xamuñu fenn fu alquran tuddee an-nasaara al masixiyin, wala yonente bi alayhi salaatu wasalaam fu mu tuddee ab nasraani al masixiyi, ginnaaw bi nga xamee ni alquran, maanaam ñi nga xam ni ñoom ñooy askanale seen bopp ci Isa alayhi salaam ginnaaw woote Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu agsee ci ñoom. ñooña bi al waxyu di wàcc liñ doon wooye mooy al nasara, al yahud wa nasara lañ xam. kon du yell kenn di wax al masihi, maanaam di askanale ab nasarani ci Isa alayhi salaam ginnaaw boo xamee ni woote nag moom. naka noonu du yell it ñuy woowee état bi nga xam ne moo di état juif muy dawlatul yahud, ñu leen di woowee Israël.
ndax li ñu nekk ak la Yaqub Israil alayhi salaam nekkoon lu sore la. kon damay dellusiwaat rek di wax ni taxawaay bi jullit bi war a am ci fitna ji am muy xarb bi am bayna dawlatil yahud wa dawlati rafida dañ ko war a delloo ci taxawaay bi nga xam ni moom la yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak ay saxaabam amoon bayna ruum wal furs maanaam bayna xurubi ruum wal furs li alquran di wax ni wala li borom bi tabaraka wa taala di wax ni alif lam mim غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد. loolu daf ñi woon ni jullit ñi am na ku ñu faraloon ci ñaari état yooyu, ñaari nation yooyu, muy ar-Rum wal furs, romain yi ak perse yi, damay tubaab yi ak ñi nga xam ñoo di perse yi nga xam ne tey ki leen di représenté ñi leen di représenté leen jëmmal moo di ni ad-dawla al-farisiya ar-rafidiya te muy Iran. taxawaay bi ci jullit ñi amoon mooy am na kuñ ca faraloon, waaye faral ga tekkiwut ni kon dañ doon faral pas-pas ba ñooña faral, ndax al kufru millatun waxida doonte yatafawat maanaam al kufru yatafawat dana wute, am na kufr gu gën a yées, am na gu gën a woyof, am na gu gën a yées, doonte benn baaxu ci. ba ca gën a woyof du dagan kenn faral ko, maanaam doo faral ba féete kaw, doo faral ba féete suuf, ndax yépp milla waxida dafay dàqwanteeg al iman, dafay dàqwanteeg al tawxid, nga war a bañ yépp. waaye nag booy xool ci beneen anam mooy ba ca gën a woyof loraange ci lislaam ëppal ca njariñ lislaam bu dee am na ko, ndax lu bon mën na làmboo njariñ booba su fekkente ni làmboowut loraange ju ëpp day dagan jullit bi jël ko. maanaam ñaari état yoo xam ni yépp seen pas-pasu kufru la, du pas-pasu lislaam. yow soo xamee ni état bi moo gën a néew loraange ci yow, dagan na nga faral ko su fekkee dafay jot ak beneen état ba. loolu tax jullit ñi faraloon romain yi ci jamono booba. alif lam mim ghulibatir rum fi adna al ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al amru min qablu wa min ba'd. mu teg ci ni wa yawma idin yafrahu al mu'minuna bi nasrillah. maanaam boo xamee ni romain yi not nañ leen, waaye bis dana ñëw nag ñu not, maanaam mbir yi dana walbatiku na leen perse yi note, bis dana ñëw romain yi not leen. su boobaa nag jullit ñi danañu bëkk bi nasrillah. maanaam loolu la ca boroom xam-xam yi wax, mooy ndam la nga xam ne romain yi danañ ko am ci kaw perse yi dana nekk loo xam ne moom mooy gënal jullit ñi, ndax seen loraange ci kaw jullit ñi moo gën a woyof loraange ñi nga xam ñoo di perse yi. ku xool nag li nga xam moo di alwaaqi ak taxawaay bi nga xam ni Iran am nañ ko, ak li nekk ci seeni téere, ak li nga xam ngay dégg ci seen wax yi kàngam, da ngay gis ni ñoom ñoo gën a dansé sax ci kaw jullit ñi ci ñi nga xam ne ñoo di al yahud. boo ma nee borom bi tabaraka wa taala wax na ni la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu qalu inna nasara. manillah borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee alyahud daf caa teg ni walladina ashraku. képp koo xam ne xam nga lislaam, xam pas-pasu lislaam,
xam pas-pasu bokkaale bi safaanam. xam nga ni al mushrikuun buñ koy wax dees ci génn ñi nga xam ñoo di al iran hum min al mushrikin al wasaniyin. dañoo am seeni aima al aimatul isna ashariya jox leen ci ay wàccuwaay loo xam ni ab yonanti amu ko, malaaka amu ko, bal ki ko yeeyoo yelloo ko muy borom bi tabaraka wa taala. loolu bokkaale gu leer naññ la mu nekk ci seeni téere ñu saxal ko fas ko di ko wax, donte léeg-léeg ci yenn béréb yi ñuy amal lii di taqiya, mooy fu ñu jàppee ni buñ fa maanaam feesale seen pas-pas mu nekk loo xam ni lu jullit ñi di moytu la, mu nekk luy rëy ci kanamu jullit ñi ñu nëbbu loola ba keroog ñu koy mën a feeñal di ko mën a fesal comme li cheikh al islam wax ni ida tamakkanu la yattaqun. kon sikki sàkk amut ci ki xam seeni pas-pas ak li nekk ci seen téere ak seeni pexe seeni naal ni seen loraange bis bu ñu jekkoo jullit ñi moo yées moo gën a tar loraange ñi nga xam ne sax moo di yahud. te it la shakka ni ñoom dugg nañ ci wax jooju borom bi tabaraka wa taala wax ne walladina ashraku te jiital gi mu jiital yahud wa atafa alladina ashraku alayhi day wone maanaam wone wut ni yahud yi ñoo gën a tar ak noonu al mushrikun doon ca tege, ndax waaw du tegtale maanaam loolu li muy tegtale rek moo di al jam mutlaqul jam. ñee sax mën nañu gën a tar mooy al mushrikun mën nañu gën a tar ak noonu ba noppi jiital leen, wala ñenn ci seeni xeet gën a tar am ñeneen ci seen xeet sax ñu gën a woyof. te loolu mooy li nga xam moo di al waaqi, loolu mooy li nga xam ne moo di al waaqi. ndax al mushrikun comme niñ ko waxee al yahud maanaam al rafida min al mushrikin, waaye am na ci ñoo xam ne seen loraange wala seenu noono ñel ñi nga xam ni mooy ahlu sunna moo gën a tar sax noono ñi nga xam si ni moo di al yahud. ba pare ñuy dox ci loo xam ne si ni dafay dëggal loola, comme loolu nga xam ne moom la waajooju wax ci vidéo bi, wax ni seen jubluwaay nekkul rek goreel Makka ci delloo si wala tabaxaat ko ak lu ñu demee, waaye daf ca bokk goreel ko saxal fa wilayata Ali ba jullit ñi fu nu mën a bàyyi ko ci àdduna bi ak si bu ñëwee di fa dégg loola, waaye saxal fa li nga xamoo di dañ ci nooni Ali ci seen defee te mooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu liñ gis tamit fi taarix ci seeni pexe moo xam ñoom seen bopp wala sax ñu méngoo wala ñu fare ak ay yéefar di xeex ñi nga am si ni ñoo di ahlu sunna, di xeex ñi nga xam ñoo di ahlul islaam. kon daal jullit bi su fekkente ne ci xam-xamam ci xibraam ci ay gëstoom xam na kan moo gën a woyof loraange ci kaw jullit ñi, na ñaan yàlla kookee gañe. bu fekkente ni xamoo ko it nga ñaan yàlla yow wax loolu ni yàlla dal ñaar ñii di xeex, maanaam ki ci gën a woyof loraange ci jullit ñi na ndam la féeti ci moom comme xeex bi am na ba noppi. maanaam ki ci gën a woyof loraange na not ka ca gën a bari la loraange ci kaw jullit ñi. maanaam su fekkente ni yow xamoo, boo xamee nag mën nga tasrix ci sa ñaan wax loola, mooy ka nga jàpp ni moom moo gën a woyof loraange ci jullit ñi na koo ko gañe, comme ni nga xamee ni noonu la jullit ñi bëgge woon Romain yi gañe Perse yi, ànd ak ni ñoom ñëpp ay yéefar lañ. jullit bi it taxawaay boobu rek la war a am ci xeex bi, ndax amu ci benn état boo xam ci ñaari état islamique état bu ci nekk ci kufru lay dox, waaye
ci li feeñ ci li ñu xam mooy dawlatu rafida ashaddu dararan ala almuslimin fi hada zaman ndax seen yitte mooy pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pasul islam di sunna mooy mu jóge fi ci kaw suuf jullit ñi bàyyi ko maanaam manis naa wax ni hadihi dawla dawlatun munafiqa wa mushrika maan ñaar yooyu yëpp nag kufr la waaye min baabil ixtiyaat daal dañuy wax ni yal na yàlla may ndam ba nga xam ni loraangeem ci kaw jullit ñi moom moo gën a néew ci kaw beneen bi maanaam may ndam benn ci ñoom ci kaw beneen ba nga xam ni moom moo gën a néew loraange ci kaw jullit ñi yàlla am ndam ci kaw beneen bi waaye faraluñ ci benn buñ cee faral rek ci anam googu lañ koy farale du ci pas-pas ba ndax benn baaxu ci hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin xanaa liñ ci dolli rek mooy di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu yëkkati lislaam yëkkati jullit ñi ba ñu nekk ñi nga xam ni humu saada maanaam ñooy ñi féete kaw te it mbir la moo xam ne borom bi tabaraka wa taala dig na ko jullit ñi dana mos a nekk incha allah bis boo xamee ni raja'u ila kitaabi rabbihim wa sunnati nabiyihim sallallahu alayhi wa sallam ja'alana allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana